Thiam mi nar a débarqué këñam Marème Sall te pistolet bi am na bal yóbbu na Nogay te neex ko foofu guerre nar fa am Nogay nag nan la nar a dundeewaat këñam Marème Sall ginnaaw ba nga xam ne Marème Sall jëli na ko kon Nogay xam ne ne am na fa valeur. maaleykum mbokki internet yi dal nag jàmm ci Buzz Media balaa may ñëw nag ci li nga xam ne moo di jàngat bi damay ñëw ci Diouma Thiam ak ki nga xam ne moo di yaayam moo di nit boo dee bul topp sa bakkan ba tooñ sa doom parce que gis ngeen ne Diouma Thiam yaayam daf koo tooñ parce que daf koy amee ci dul buum te loolu bu màggee day dem ba topp ko fi mu toll nii Diouma Thiam dafa dem ba commencé xat ci koñ bi ndax Marème Sall lim ñëwoon keroog débarqué kër gi daal di wax secret bi wax ne dañ koo ëmbal du genre loolu nag moo naqari Diouma Thiam ci xolam bam ne yaayam danga maa tooñ kon nag yaay dina tooñ doom te du ko yëg te fu ñu koy tooñee mooy fi nga xam ne ci la nekkee ci digg ndëndam ñu bàyyi ci xel rek moo koy Ndiaga Thiam mi nga xam ne dafa nar a dem fi nga xam ne moo di këñam Marème Sall mu nekk nag seen gisante bu njëkk déception moo nar a am li nit ñi doon wax dafay mujjee nekk dëgg maanaam dëgg dafay feeñ foofu noonu wala loo xam ne si ne mësta am comme ni ko Ndiaga Thiam waxee daan ne loog bomb di nga gis loo mësta gis loo xam ne si ne nañ ko waxtaanee média yi tamit dinañ ko waxtaanee kon këñam Marème Sall lan moo fa nar a xew ginnaaw ba nga xam ne Ndiaga Thiam dem na fa yóbbaale pistolet bi parce que nee na tey Marème Sall dina dee wala jëkkëram dee kon foofu noonu mbokk yi lan moo fa nar a xew déception wala loo xam ne si ne moo fa daa am lu fa nar a feeñ ginnaaw ba nga xam ne Marème Sall jëli na ko nan lay continuer dundeewaat ci kër gi dafay dund comme bon na mu fa nekkee woon ragal Marème Sall du ñemee saqat buy wax du ñemee yëkkati benn cër wala dafay changer dundin parce que xam ne ne instant bi am na valeur am na importance ay bëtu Marème Sall ndax gis ngeen ko dafa toppaat ci Nogay dem di ko jëyi ba mu jaral ko mu xuloo parce que nee na ko su ma la dàqee waroo dem samay wax waroo koo gën comme Nogay dafay continuer nekk jànk wala dafay continuer dina ko ne sax nekk jànk mi comme ni mu ko ragalee woon dafay deñ bi ci diggante ma xujja ak nga xam ne moo di jabaram Ami Mbaye li ko waral moo di Umu Xayri kon xuloo boobu mu mel ni sérieux na ndaxte ma xujja dafa mere Ami Mbaye ndax li mu jote ak Umu Xayri mel ni ma xujja dafa commencé jàpp coppati Umu Xayri te xamu ko ndax jaral na ko mu mere jabaram kon jabaram jooju dafay bàyyi ma xujja tak nga xam ne moo di Umu Xayri wala dafay dem jéggalu ko pour jubóowaat ma xujja lu ci mën di am mbokk yi dañ fay bàyyi foofu question loolu lañ leen indi loon seen chronique du jour merci beaucoup wéy leen di abonné tey partage rek si yeneen vidéo tey bete bi taloo